wax ji gën a wér te gën a wóor wala ëpp siiw ci borom xam-xam yi mooy fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm tombeeg bésu altine ci la yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu ca makkatal mukarram mooy fukki fan ak ñaar ci weer wii ñu nekk di weeru gàmm ci wolof ñu tuddee ko rabiul awwal ci arab ci la leer gi gane si jamono sallallahu alayhi wa sallam nekkoon bés bu rëy nag ci màkka bés bi nga xam ne boroom xam-xamu taarix yi nee nañu guddi googu yonent wàcc jamono pour ñu ñëw ci judd bi bokk na ci liñ gis te musuñu koo xam ci jamono mooy diggante màkka ba Shaam jant génnul lamp tàkkul te da ngay xool ba sa bët yam di gis mu leer nañ ngir lan juddu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mun a cëpp suuf yépp a leer leeraay googu nag moo xibaar àddina ne kin doon xaar ñëw na ne kin doon xaar ñëw na inna al bashaira ma zalat tubashiruha xatta anaara nawaahi shaami li tahimi allahu akbar te xaaj Malik nee na bégalaa koon yi daan bégal nit ñi naan ki gën ci mbindeef yi dina ñëw nee na musuñu woon dañ di yëgle ne mi ngi ñëw nee na ba keroog bi mu ne cëpp Makka ba Shaam da ngay xool ba sa bët yam lépp di leer te ku ne xam ne ne xaaju guddi la judd wala boo njeexantalu guddi jëm fajar guddi laylan wa tatmimuhu fil fajr sa xaaj Maalik ne buñ la laajee kañ la yonent juddu ne la waajtaay yu judd bi day ci guddi gi la waaye wàccu jamono nag fajar la allahu akbar te fajar moo séparé guddi ak bëccëg ñu ne bu yonent juddu woon guddi guddi ndamu ci kaw bëccëg allahu akbar bu juddu woon bëccëg bëccëg ndamu ci kaw guddi suñu borom def ko ci seen frontière ñoom ñaar mooy mu judd fajar moo tax borom xam-xam yi ne bokk na ci yéegug yonent bi asamaan bu desoon ci suuf te demul asamaan suuf dina ndamu ci kaw asamaan ni ki gën ci kaw suuf ci sama ki gën ci li yàlla bind ci sama kaw la dox te ci sama biir la nekk moo tax mu wër goxi asamaan wër goxi suuf sallallahu alayhi wa sallam ku ñëpp bokkul kon juddoom la ca yéem àddina mooy ni mu ñëwee dafa leeralaat jamono weer yi